Ñu dal ñu wax rek ci daal ci première laaj bi di wax mbokk yi nga xam ne rek ñuy poser question yi ñuy faral rek parfois balaa ñuy poser question ñu di leen ko ñaan ñu tàppe ko buñ ko tàppee rek incha allah dina ñëw parce que yépp dafa am titrage titre bi mi ngi ci parce que parfois dinañu poser question boo xam ne day daal di nekk ci biir chaîne bi ñu di ko jégalu bu baax a baax donc dañuy day doon rek répété waat parce que faaw ñu ñëwaat ci ndax question bu ñu jël la donc ñuy wax ni rek képp koo xam ne am nga question rek bind ko ba pare boo defee PA bi daal di wax kii bi question bi soo indee titre ba rek incha allah dina ñëw mi ngi mel ni laa xawle wala xawati illa billahi al azim defoon nañ ko fi ñu ngi koy indiwaat incha allah ñuy ñaan rek mbokk yi nga xam ne ñooy envoyé message yi rek ñuy xool ba pare après buñ ko gisul daan ci ñëwaat incha allah rabbi tey loolu la ñoo amagoon ci première question bi laa xawle wala xawta nee na yan ngëneel moo ci nekk waaye it baat yooyu ana lan lay tekki. Barakallah soxna Aïssatou fàttewu ma Mame Diarra Sarr ak soxna si kabe den siar la xawla wala xuwata ila billahil aliil azim noonu lañ ko waxee ma ko defiri mooy adduna ginne ak alaxira fappeen ko tàmbulee ba fasaw yem asamaan ak suuf diggante bi lu ñuul ak lu xees lu gàtt ak lu njool ku am ak ku ñàkk kuy dund ak kuy dee soo boolee ñëpp en global teg leen kenn ku ci mën a def dara nga xam ni moo ko def amu fi ku mën a fexe ba li fi nekk nga jële ko fi amu fi ku dul yàlla suñu borom tabaraka wa taala laa xawla wala xawta ak moom laa xawla amul kenn ku am kartan gu mu mën a defee lu neexul yàlla nga xam ni da nga koo fexe ba mu am te neexul yàlla jàpp ngeen mën naa ne munul nekk parce que yow mi fexe mu nekk sax yàlla la nekkal boo demee ci benn téere bu ñuy wax jaw arul nafiis wala tasawte si xaar sa maam xaadima rasul day wax ni adduna gépp bu ndaje woon bëgg a créé bantu almet créé duñ ko mën almet ki ko créé sax defu ko ki defar bant bi defu ko daa dem fekk bant fëlawu mu dagg ko weer ko ba mu boobu mu daggat ko def ko ay bant yu ndaw sos ca la mu bëgg a sos mu bëgg a defar poisson dem jëli këriñ boole ko yenn gaz carbonique ak yeneen yi togg ko ba noppi def ko ca bopp ba boo ko see mu tàkk maanaam yàlla dafa def ba nopp mu sàkk ci li yàlla sàkk defar almet waaye defarul almet de mënta am bant mënta am poisson ba posen yàlla rek ko man mbubb bi nga sol nii bu jàpp mukk ni rabbukat bi muy usine bi wala nit ki déedéet suñ borom moo saxal watiin wa saytun wa tuuri siniin ñu jël garab boobee watiin ba jël ko ba noppi dugal ko ci machine dëbb ko ba mu nooy def ko lañ ko ba mu def kii ñoom ñu dugal ko fenn boole ko ay liquide ba mu def kii si ñu ràbb ko desene ko waaye garab gi yàlla ko fi def du nit du dal du mbubb du kawar du tànk du leneen yàlla képp mooy sos bu sosee ba noppi da nga sàkk ca coskaam def ci li nga bëgg a def wax kay copier waaye original wala originalité nu ngeen ko mën a waxee baax na borom bi rek ko moom tabaraka wa taala assis loolu lay wax ni laa xawla kenn ci yéen ku mën a def dara amut wala xuwata ku mën a fexe ba li may fi def nga jële ko fi amut mu ñu la laajee kan mooy sos ne borom tabaraka wa taala ila billahi alil azim bu ñu sosee ba noppi ku ko fiy jële kan la neen billahi aliil asim moo ko ni fii loolu ngay wax laa xawla wala xuwata illa bi aliil asim moo tax boo ko di wér yaa ngi wax yàlla ne ko man ak lu fi ne yawa bu dul yow dara mënu fee ne man ak lu fi nekk yawa bu dul yow dara mënu fee ne man ak ku fi nekk yawa bu dul yow dara mënu fee ne mooy laa xawla wala xuwata illa bi aliil asim loolu boo ko waxee yàlla mu may la lépp limbe la bëggoon aussi waaw moo tax ci laa jëm dama la bëgg a xam ni booy xam nga dama laa wax ci wér li tax nit di wér du jariñu
moy ñaka téwlu ñaka téwlu sonay sa yalla bokoy tuddu waxna la fi ni la da nga wara jël li ngeen di tuddu intention man xamni li la bëgg def décision waxon na la fa ni passé dañ ci del ci watek ni la li ga da ci ñew nasu da ngay fatlé ko ngal ma tuddul assis ba wala nan da dem jur sat lam sang bofum tek ci njit lay tek ci leneen fo djem assis nasu non le bokku ci nasu mais préparation dem nasu wat ci kim bi mo da ma ne ci teul djel setu bi assis fo djem mo da ngay genn quoi tay gul nasu nopi dem gaddu sac bi pantal mbag bi fo djem nasu ci ndaw dep djem nasu gala bok duggu ci auto ba langal tia bi waaw do ko tal nak waxu bari daret nasu xolal lim daj ko ñew nasu té lolu ben la ci yenn yi nga xamanteni bokku sax di ngand mi yalla defal borom bi tabaraka allah boko bëggee ñaan mu may la nit ñaangi ñaan ba son duñ am niñu ñaané la adoni astajib lakum la yalla wax ci portam bu jigé bi dañ wax ni yalla suñu borom allah mi ngi fep mais suñu démé ba 4h du matin wacc jëm suuf sulon dafa nek ci chambre day ubi fenêtre bi sa ci mbedd bi jakarlo ko wa mbedd mi ni len kan ci yeen mo bëgg ma jëlal ko programme non la yalla def ci asman sumu jisi 4h du matin jëm suuf motax ku fekk ngeen na lu amo sens bëgg yalla may la ta ngay nelaw ba ci ba 8h jot dañ da na ma sa waxtan waxal ci xel heure bi muy nelaw ak heure bi muy yew heure bobu la gis nga aïssa son aïssa heure bobu ñaare bo sété AVC ni gëna bari ci nit ñi ci leen di dikal fever AVC teud dem wara jog manato jog nga fi ni ñi toll sa xel day fonctionner day raw comme montre suñ dé ba minuit passé jëm 1h du matin 2h day wacc di teud heure bi ñu nodd as-salatu khairu min an-nawm la fekk muy nelaw moment bobu ñoo su la ci fever duggé pour ñu fajj la du yom dama ci médecine ñom dañ ma dégg heure bu la fekk xel teud ni lacc nak ko ko bëgg yew li tax l'islam ma ñu question bi am solo lan motax yalla programmer ni heure bu joté ne len fa lit gaaw do yé len xel mi parce que soy fekk teud rek paré nga ñi gëna bari ci fièvre yi heure bu li ñu am problème heure bu non bo té dama naaw yé ko sax manam télé teud baxna waye téré yew baxna parce que sa xel jogat fonctionner wat tok yalla ne rasoulallah dama lay jox ben médicament bo xamni ou li kon nga melni ñu nekkutu julli xane heure bo day fekk ñu nelaw len manam man na nonoru man na def lu len bo joxe nga yessa gay moy ne len ay ala sala hay ala fala khat khamit sala jog len gaw heure bo nga jog nga yewat xel mu commencé dawat lolu ben programme la wax ni ci ñew ëlëk kon ko xam yaang koy bidanti xamul ma ngi wax tusu nit ñi len de len wër nangam te bu ngeen jullis wa ngeen def ko yawu len ar bi ku bëgg yalla may la waxna la fi ni ki gëna gatt fan ci ñi yalla bind xam nga ko waxon na la ko le kan la weñ waxon na la ko fi man nak defa na dem andal katchri bo ñu assis weñ la da nga jaar di tek ci table bi weñ ñu andal kat la targa de bo elay bo nak manale ben ki bu ndaw mako la jate lu mako waxon xam ko deg lu tek ko ci table weñ mo gëna gatt fan ci yalla bint mbaye nga ne mo ci gëna gatt wërse mo ci gëna wat gatt wërse weñ du commencer mukk ñam bu bes nang ko sétlu rek aw dess rek ak xaaraan nak nim ko mané né taxaw ba nga paré waaw kay fo jëlef ci woni dajji marché bu la ndaw ñoon tong ci wéddu laxar fo defé ni malaw ni cëpp daw taxaw ko lé du kéré yi xaré mukk xamul ko tek bari nelaw fi ne moy jëkëte te muy mujjé yow su yé woné fekk yalla sédd le wërsé ci bonapi té déssé yé lay jëm xam nga numuy fété won ndax sédd nga wéñ mo dal bonapi mé assis sédd woko bu lé cëpp baram bi tufli daal li ni ray ci kanam ba togaat nga sédd lañ bu daay waaw da def ci kanam bu togaat ni parce que dafa fekkul dara fuy tefli di mar rek bo amé nak lo xamne da fay fanan ci suba gi
bu yewoo moom ca loolu la ñëm. Fekk nit ñi moom lekk nañ bi yàgg ba niki desatu kaas desatu bool toilette muy fos wala bokk salté lool ne la ba ay xaam itam nekk ci kii yi te sën muwut waaw kooku moom am naa moom affaire ku mel noonu maanaam bu dul yewu fajar suñ borom nee na yàgg kooku ñene tolloo war sa kon da ngeen jàpp kooku ci ñàkk yewu yéen ñi bari nelaw mu ngo laaxoo la walaaxoo te ma del si ci sése bi gis nga dañoo wax ni soo ko dee def benn yoon kese sax rek dafa bari njariñ nag ngay dugg ci foo xam ne danga fay ragal benn àll wax fatee wax la xawla wala xuwata ila billahi al aliyil azim ëpp ko sa loxo raay ko sa mbagg dem doo joomi mukk foo xam ne dañ fay joomee gis nga takkatil bii boo ko kenn laaj nag nañ seeti nañ ko seeti gaay ñii defar mi nga xam buñ la fetalee du tàkk cartouche bu ñu tiiree ba pare li ñuy jël loolu lekk ci kaw lu dooreel yi soo ko tojee dina am ay grain yu nekk ci biir soo ko jëlee bole ko la xawle bi ak yooyu gars yi def mooy li nga xam ne boo ko yoree arme du la gaañ mukk xoolal loolu gis nga moom mi tous les jours li may daw mooy li may xay li may dugal te gars yi dañoo sawar ci man kata ba mooy boo ko bindee dañ ci sawar loolu ñoom loolu képp lañuy ngor boo ko bindee boo ko jàngee waaye kon tuuti rek ndax loolu nga wax soo bindee la xawla wala xuwata ila billahi al azim li mu araf yi maanaam lamb bi ñaari araf la xawla nga def benn araf ayin bi waaw lamb ba araf yi jeex loolu yoom nga calculer leen ko ba ca ba la xawla wala xuwata ila billahi al azim ni araf yi toll nga bind ko saafara bind ko téere am nay programme yu bari waaye boo bëggee noppal rek yonente bi waxul woon loolu ndoxu teen la wax wala muy lu yóge ci teen wala dex guy daw wala géej kon waxul lu nekk ci ndaa ba pare da ngay fekk dex guy daw wala ca teen ba ndox mu bees wala asamaan suy taw wala ci géej gi nga dem jël ndoxam moom ngay jambi garab boobu noonu nga boo ko booleeg sam-sam jàngoro bu mënul faj ci nit boo ko naanee sango ko amut même bu dee da nga AVC bu dee da nga paralysé bu dee da nga am biir bu ngan da nga am biir bu ndaw ndigg luy métti tànk yu métti saxoo ko rek nga ko yàlla suñu borom mi nga man teele ci génne soo ko gëmee laa wax il faut essayer dégg ko ndax xawla wala xuwata ila billahi al azim wax nañ ko def 111 fois maanaam jëm ci kër boo dañ laa jox convocation wala yéen sama gars yi nga xam ne ay fals ngeen di jaay naag assise na soxla nañ ci montar yi te ngeen bañ tasin takk da takk dee waxoon naa la karabe ñeeri nga ne xawma ko xanaa xam nga ko tey ok mooy lan doo góorgóorlu tuuti na ngi tamit jàppale man damaa feebaro waaw kii vitamine C nga ko war a wutal assise bi ngay ñëw bu ma andeeti ku mel nii dégg nga ay sama xamoon daa diskete woon di fejji waaw dégg nga ko nga nga boo ko defee nii boo xëyee liggéey ko moom 111 fois da ngaa julli sa ba pare def ko 111 fois xëy gaddu sa sàg dem xanaa police bu rek palay jàpp waaye bul tooñ de rek waaye sama xarit bul tooñ waxoon naa fi ndeysaan soxna su ma dégg muy defar ay këyit nee ma la nga waxoon ni sàcc ginnaaw jàmm ba pare di jàng fuwaatee pour muslu man la du sotti ma dégg naa la waaye moom laay waxaat nii bu ma lay wax protest boo war a defal sa bopp pour beneen de sa yaram day fekk yow nekkal ci dëgg ba pare bàyyi yàlla sa bopp képp ku jóg pour attaqué la suñ borom attaqué ko soo ko jëlee moom bu boole ko benn aaya bu ñu wax wallahu yaxsimuka min annaas yonente bi alayhi salatu wasalam da ko jëfandikoo di li ma lay wax nii sunna la wallahu yaxsimuka min annaas mi ngi ci alquran moom tamit inna kafaynaka almustahsihin aaya yi nga booleeg moom benn bu nekk boo ko bindee ñetti yoon sange ko sa bopp wala sa njaboot kenn ku leen mën a lor amul te surtout nag ñi nekk ci biti nii nga xam ne yenn saa yi dañuy wax seen doom yi dañ leen di lëjal parce que ni tubaab yi dunde seen xale yi enseigné ku ci am 200 300 400 500 da ngay fekk tubaab yi ci seen mod da ngay fàttali africain nga bu dee ca tox ba yaa nga ca bu dee ca naan nga yaa nga ca bu dee ca taxawaal ba yaa nga ca soo bañee sa doom yàqu la xawla wala xuwata ila billahi al azim bi boo ko booleeg aaya yi ma la wax nii
ñom boko bon ko jaxani muy ko jëfëndiko ci carton yalla suñu borom da len ar lo ci dal lu tut tut rek yalla dimbali la la xol wala xol nabi la sim 111 baxna bo bañe dara lor la la hawla wala quwwata illa billah alasim 75 fois moy jurom ñax ko jurom baxna so beugé sa wërsak ñew la hawla wala quwwata illa billah alasim 11 fois baxna après julli bu nek bo beugé fo nek am fa don am fa bat manam milier bo nek sensation bo nek nga am cadeau ci seen bir baam soy jël micro sax wax ko assis wax do tirisé té loy wax ni dañ koy dégg té seen deni lay la la hawla wala quwwata illa billah soko défé 1111 nak deuk bi wu fi jinné deuké ma rab ma saytané mom dañ taxo abal la xana lol doyna barakallahu fiik amna solo leer na comme niko señ bi waxé rek leer na nañ ñuy wax ñep rek ñu baye xel bu baax rek vidéo bi bañ duñ ci gaaw ñëwaat ñi dem rëc rek ñëwaat.